بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم motax gis nga il faut faire attention parce que li sharia indi li tax ñu war ci tay moy ñun dañ koy atté ci jumlatul asma te budé ci walu borom haqiqa yi duñ ko atté ci jumlatul asma ci jumlatul af'al waxuma bu nahwu nak waxuma bu grammaire bu borom haqiqa yi la wax waxuma ay phrase nominale ak ay phrase verbale waxuma yoyu mais borom haqiqa yi la wax ci sen façon deggin jumlatul asma ak jumlatul af'al parce que ba taqul ya ayyuhal kafirun bi al qur'an ñewé ba nopi le soge jip dawa makka nga fa won kilifa ya nga fa won aw thani ya nga fa won ñuy jamu la ñuy jamu te batu kafirun ñewul motax cheikh alhaj malik si gor gu te de ga teud ci tiwawon ñom borom haqiqa yi dañu prudent dara du len yobale nonu nonu dañuy prudent parce que xamnu fu yalla di tallu ci lu ne motax bu ngeen xolé ci sen ñaan bobu ngeen di ñaan ca ala ya rasulullah ya afdal al wara fa ha nahnu fi dhiqin shadid al tarakkum fa ha nahnu fi dhiqin ولم نرج فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحم إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع سنة في التراحم نعض عليها بالنواجذ مثل ما به قال في الإوصاء نظرة هاشم limu ci tek na'udhu billahi xam nga waxul na'udhu billahi min al kuffari min shar lu ne buñu ko foggé ni dafa ay mawdo la ay ci mom rek lay wattu waye du tax mu atti nit ke na'udhu billahi min sharri al-kuffar wa min sharri an-nasara wa min sharri as-salatin wa min wazirin yani wa min sharri wazirin wa jinnin شعر بيتاخ أيب من شر الله ومن وزير وجن ثم ذي حقد فمن وعين وعين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم ما يتباب ينولي ñi seen der ñuul te li tubaab yu weex yi def rek lañuy def mais kum ci man doon it yow ci sa personne intéressé wu ko li ko intéressé rek mooy sa ay yàlla musal ko ci looloo taxoon mu wax ci jamonoom ni sunu tubaab yi bu ñu waxoon ni nañu leen boot
na ngeen ma ñaanal yalla mata sekk woyof ndax dina bot sama tubab ndax budul won tubab bi tay la ilaha illallah dana teural la ilaha illallah redde ko modou cheikh alhaj malik moko wax motax bul gaaw ci atté dara gis nga mang koy wax ak njabot bi ci suba ak ñuy défar yefu tukuleur touti mani koy gis nga ñi wax tatbiqu sharia application de la sharia gravité bi ñuy wax xamuñu ko mari ko parce que aya yek ahkam yi digenté texte bi ak exécution bi délai bi fi sharia di daw pour soko saña décrocher fek xamuloko bul atti nit ñi parce que sharia bi du décider lol le nit ñi wara xam nan imam mbey wax li ak wala mo wara def li yoy yeb du décider parce que warna bala exécuter sentence bi mo xam fu yalla toll mom mi wacce ayat yi lolo tax borom haqiqa ñu upp chance borom sharia parce que li sharia di daw ci ay at pour soko man décrocher borom haqiqa bi à la minute mom ci la koy def xam ndax c'est exécutoire wala det lolo tax défilé de mode bi ma len di wax fala ciow li ne ñaari kufur yu taxaw yalla ni bu bi défilé ma approuvé mais bu bi défilé du ma approuvé parce que bi nga xamni yalla du d'accord mu défilé tay moye à charge la té bi nga xamni nanguna mu défilé té moyen à décharge la té nak mara jël bahrayni yaltaqiyani baynahuma barzakhun la yabghiyan xolal mo nonu ben bat bi ñoko bok moy batu kufur bi et pourtant batu kufri bi ñek ñaari zone zone bo nga xamni buñ ci ko ci appliquer mu nek témoin à charge benen bi buñ ko ci appliquer mu nek témoin à décharge shirk bi non zulm bi non hasad bi non hirs bi non mira bi non yep jeexna bi ci def moy ci situation ak circonstance bi len di appliquer nga def ci am bo xamni bu fekke ni dañ ko appliquer ci benn circonstance bi circonstance aggravante lay doon ak bo xamni buñu ko appliquer ci benen circonstance bi circonstance atténuante lay doon yep ci mara jël bahrayn